Caatu Arlem nag tekki na lam takkoon waaye Caatu Moussa Dioum dindiwul la mu defoon moom Caatu Arlem moo ñu woon ginnaaw Caatu Moussa Dioum lañ jàkkaarloo ginnaaw biñ naanee ndox ñëwaat Caatu Moussa Dioum Caatu Arlem door na Caatu Arlem Caatu Moussa Dioum Caatu Arlem jëli na ko Caatu Moussa Dioum teye mais Caatu Arlem ni mu duggee baaxul Caatu Moussa Dioum a ngi koy manipuler ndax teye na ngemb ku ci nekk sa loxoom ci ngemb ñaari mbër yi Caatu Arlem li muy bëree lan la fii lan la mais xale mën naa bëre non dafa mën a bëre mais li ngay tante Caatu Arlem Caatu Arlem Caatu Arlem daan na Caatu Moussa Dioum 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 laa ilaaha illallah Caatu Arlem daan na Caatu Moussa Dioum oho laa ilaaha illallah Caatu Arlem daan na Caatu Moussa Dioum oho Caatu Arlem daan na Caatu Moussa Dioum Caatu Arlem daan na Caatu Moussa Dioum Caatu Arlem daan na Caatu Moussa Dioum laa ilaaha illallah xale bi daa mën a bëre waaye lamb la waay